sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer fukki fan ci Saabaan muy weeru baraxlu di juróom-ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñeenti fan ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. fukki fan bokkul ci lim yu fàtte yi, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. li ñu ciy taati rek wàcc dëgg moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. ñaanu bis bi: yow yàlla na nga nu sopplu ak ngëm, yàlla na nga ko taaral ci sunuy xol, yàlla na nga nu bañloo ak kéefar ak kàccoor ak mooy, yàlla na nga ñu def ñu bokk ci way jum ñi. allahumma habib ilayna al imaana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyaana waj'alna min ar-rashidin. allahumma habib ilayna al imaana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyaana waj'alna min ar-rashidin. xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, képp ku gëm yàlla gëm bis penc ba nay wax aw yiw wala mu noppi. xadiis bi Muslim nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. rawaahu Muslim. waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 6h16, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn. tisbaar 13h47, benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar. takkusaan 16h47, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar. timis 19h11, juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak benn. gee 20h22, juróom ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h31, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. di so 19h07, juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñaari simili. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen, amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.